iRadio ñu wëy ci xibaar yi bi juróom-ñetti minute toftaloo ci benn waxtu. lépp luy xibaar mën ngeen ko am ci iRadio. gaz bi Sénégal séq ak Mauritanie ayubés bi ñu dëkkmal la ñu koy waxtaanee tënk ko ginnaaw ba ñu ca diisoo ba noppi ñëngu ci wàllu pétrole bi ak gaz bi ñoom dañu tiislu ne boolewu ñu leen ci ba ñu koy pencoo ci waneen wàll ñu daal di jàpp ne bu fekkee ne askan wi gisu si wàllam ñoom daañu taxawaay bi ci war Iyane Demba Tine. dogal bi gouvernement bu Sénégal ak bu Mauritanie daal di jër ndax daal di tënk la ñu déggoo ci naka la ñu mën a jëfandikoo gaz bi door na di indi xel ñaar ci askan wa cay liggéey Abdourahmane Sissoko moom mooy secrétaire général liggéeykat ca nekk rek ci wàllu pétrole ba ak gaz ba ma ngay ñaawlu naka lañ leen ñàkk dugale ci waxtaan woowule. ay liggéeykatu secteur bi lañu war nañu ci boole parce que dañu am histoire ci biir 98 déjà bi ñuy ubbi secteur ba sénégalais yi ci bëri dugg syndicat bi. suñu mag yi ci nekkoon dañ leen ci boole woon tey xalaat rek lañ lay laaj nga wax ne li ci gën a baax ñu mën ko def mais loolu moo amul ñun daal xibaar buñ ci mënta am aussi presse bi moo ñu koy wax dañ koy ñaawlu parce que bu doon musu fi am mais daan na fi am amatu fi. ñeneen a ngi nii di liggéey ci wàllu pétrole ba gaz bi ñoom tam la wokk ñoom Abdourahmane Sissoko moo leen daal di xuri muy mbootaay mi nekk fii ci réew mi te ëmb ña nekk ci pétrole ba Sékou Diaité mooy kañu toftal ca njiit la. li ñu xam mooy gisement bi mu ngi ci frontière Sénégal Mauritanie li ñu ci wax ci autorité yi rapporté ñu ko mooy lépp dañ ko séddale ba mu tolloo exploitation bi charge yi ñu ci nekk dañ koy supporter ndoo recettes yi dañuy supporter ndoo ku nekk jël 50%. donc bu fekkee ni loolu la demee ñun dañu naan contrat bu équitable entre ñaari réew kenn mënu ko xam tant que gisuñu document bi. déggoo bu ñu mën a am rek ci wàllu pétrole wala bokk naka la ñuy saytoo wàllum gaz ñaar réew yooyee ak la ñu mën a déggoo ci naka la ñuy saytoo gaz bi su fekkee ne Sénégal gisu ci boppam mën nañ ko song ci wàllu yoon ki ñu koy xamal ba tey di Sékou Diaité. contrat bu déséquilibré aussi am na ay bunt ak ay palanteer yoo xamante ni fa lañ mën a jaar pour rétablir l'équilibre. ab ndaje diggante njiitu réew mi ak kenn ca njiitu British Petroleum moo daal di firndeel ne ña ngay jeexal la ñu jotoon a waxtaan ndax mën a dem ci wàllu xaatim ñett ci ay pàcc doon ay bànqaas yoo xamante ne ña nga cay liggéey ña nga tollu sax ca mujjantelu yooyee liggéey. Iyane Demba Tine li ëpp ci bërëb liggéeykaay ya nekkee fële ca Diamniadio ya fa sanc ay doomi réew mi ñoo leen sos ñoo leen moom ki yoroon mbiri jokkoo ci pôle urbain bu Diamniadio moom moo ni leerale loolu di aw tontu ci kàddu yu bawoo ci Muniru Ndiaye di ko amum njàng ci wàllu koom kooku ci rajo la ne askan ñi nga xam ne ñoo askanoo bitim réew ñoo ëpp ci ñi nga xam ne ñoo teg loxo fële ca bërëb ya nekk ci fa ñuy liggéey ca Diamniadio Pape Sadibou Sow di indi ay leeral ci tontu yooyu nga xam ni Assane Top moom moo ko taataan. ñun suñu bopp ñun ñoo mën a defar suñu dëkk te comme que on est en train de ñu ngi koy def suñu dëkk na nekk loo xam ne ñun ñëpp dañ ci war a jàpp dañ ci war a kontaan te wax li am Diamniadio soriwul c'est à 30 minutes de Dakar li may wax ni kay ñëpp mën nañ ko vérifier 95% ku wax ni ñoo koy defar dëkk ba du dëgg waaw vraiment je suis désolé de le dire mais la vérité moo dit que à Diamniadio c'est une ville nouvelle entièrement conçue par des Sénégalais et réalisée à 99% par des Sénégalais. Il y a des entreprises étrangères qui interviennent, notamment des Turcs, dans le cadre de ce qu'on appelle le PPP, le partenariat public-privé, ak di wax ay entreprises chinoises. Mais ñoom moom projet ya ak ñan ko jox ña ko liggéey sont ay Sénégalais la waaw loolu mooy li am te loolu nag vraiment ñi ñëpp dañ ci war a kontaan te xam ni dëkk bi ñun ñoo ko moom te wax li am rek. moo gën di wax loo xam ni bon peut-être c'est pour se faire voir wala pour faire plaisir ah non dëkk bi ñoo ko moom on parle du Sénégal on parle pas de notre pays. fukki minute ak benn toftalu ci benn waxtu TER bi war a door ab liggéeyam ci weeru janvier ndorteelu at mi ci la ñu dikk inauguration ba ñu dëkkee ci ginnaaw raay sud ñoom daañu ne am na ñu njàqare ba tax na ñu ngay bëgg fàggu rawatina ci wàllu ko kaaraange ndax ne jéggi raay bi du doon luy ñàkk waaye gisaguñu fenn fu ñu sumbee tabaxum ay passerelle di pom yooyu ñuy jéggee te muy lu war bu ñu bëggee moytu aw lor bu daal njaaj. ginnaaw ba ñu yëngoo fan yi weesu waa ginnaaw raay sud ñoom fas yéene wuñu banque seeni loxo di xool jafe-jafe yi ñuy dund. Aliou Ndaw di président délégué quartier ni yu nekk ci ginnaaw raay sud. suñu jafe-jafe mooy dañoo baare passerelle bi ñu defal ñu ko defal ci àllam diggante passerelle bi ak tunnel bi ñu def mat na 1 kilomètre 500 ñu def mur ñu ñëw encore ani mur passage ñoo yi ñu doon jaare di dem marché
wala suñu niiw yi nga xam ne da nga tey niiw bi am tey xoolal niiw bi rek fa mu jóge ak fu ñu ko yóbbu amul fu mu jaar ñu am jafe-jafe yooyu. bu weesoo ñàkk ay passerelle ñoom waa Guinaw Rail Sud ne travaux yi da leen nar a tëj ak poussière bu bari lool. Alaaji Mbay Jaw laa tudd délégué de quartier ay 96B Guinaw Rail Sud. suñu kër yi kër goo dem poussière bi daf ko yàq lu nu lekk pour bu xonq la oto yi dañuy daw ci suñu kaw tey taal machine yi ñuy def pit ndam bandaay di toj yëpp di toj amuñu fu ñu jëm waaye ku yërëm nit war noo yërëm te ci réew mi lan bokk te kat nag nan 7000 et quelques habitants bi fii ci Guinaw Rail Sud. ginnaaw ba ñu demee seeti autorité yu nekkal fii nguur gi ñu ngi ñaan président Macky Sall mu jàpp ci loxoom. Macky Sall noonu dimbale ngir yàlla amuñu sëriñ amuñu leneen nunu neen dong nu délégué de quartier ak suñuy doom ak suñuy jigéen te buñ leen nee alte ñu taxaw luñ leen def loo ñu def. ñoom waa Guinaw Rail Sud fas yéene wéyal seen xeex ba jot li ñu bëgg. commencé noonu te duñ dellu gannaaw parce que dem yëngu noonu noo tee xale yi dem nañu police dem nañu préfecture yëglu nañu fépp noo ngi ci rajo yi ak télé yi koy jàpp nag bay boo nga jëkka ñëw jàpp rek la ma waxoon barki dem bi jëkka la jàpp Mbay Jaw boo yóbboo boo toogee ba mu xool nga xalaataat jëlal Aliou Ndaw topp ci. bu travaux TER yi jeexee bu ñu defarul ay passerelle ngir Guinaw Rail Sud dafa mel ni quartier boobu dañ ko nar a tëj ndaxte amul ay tëli nit ñi mën a génnee fu nit ñi mën a génnee leneen li ñuy jànkonteel mooy ñàkk fi ñuy fajoo Budal Ndiaye banlieue dakaroise iRadio xibaaru digg bëccëg gi Médina Yoro Fula ngir mu suqaliku faaw kuréel ya fa nekkee daal di jàpp mbootaay gi ñu taxawal ngir mu daal di taxawu gox yeex goxaan yi muy observatoire national des territoires agence bi yor yokkute gi daal dinay samp moo ko samp ba noppi ngir di yaakaar rek mu mën a matale jàpp googu nga xam ni nee ñu faaw lu mënul ñàkk la ngir yokkute ak suqaliku foofu ca Médina Yoro Fula Ousmane Gueye. ca Médina Yoro Fula lépp luy xabaar war nañ ko boole bu ko defee nag intervention yi ñu fay amal ñu gën a am solo wante nag acteur bu ne bu dee day dem booram day andi ay jafe-jafe moo ne day am na tey lu ñuy duppee ab plateforme moderne bu jaar yoon méngoo ak jamono nga xam ne nguur gi daal na ko taxawal ànd seeg acteurs yi fay yëngu Babacar Thiam mooy responsable système d'information géographique bu ADL di agence développement local. gën a mën a xam lan mooy njëriñi xam lu nekk sa dëkk dëgg-dëgg ci loolu nag ñu leen di tàggat ci outil yu ñu naan système d'information ak géoportail bu ONT nga xam ne système boo xam ne métier la da ngay bëgg di cliquer pour mën a am information yi nga soxla waaye aussi di leen tàggat ci li nga xam ne ñoom ci la ñuy commencer liggéey maanaam Excel nga xam ne ñëpp ko war a mën pour gën a mën a liggéeyal sa goxaan yi pour sa budget ak aussi pour def ay càmbar ci ay indicateurs ak aussi yeneen jumtukaay yi nga xam ne moom la goxaan di liggéey. Observatoire national des territoires mën naa tax ba pôle territoire bu Casamance dox bu baax a baax dafay laaj nag ñu maîtriser lépp luy xabaar ngir toppatoo projet yi ñu fay amal Tidiane Ndiaye mooy secrétaire général conseil départemental bu Médina Yoro Fula. soo yoree dëkk mënuñ kenn ku nekk ñëw ne da nga am outil bu ndaw outil yooyu yëpp dañ ko waroon dajale mu nekk outil bu mag observatoire loolu lay liggéey fu mu toll nii pour bépp outil bi nga xam ne nekk na ci gox-goxaan ñu boole ko mu nekk outil bu rëy nga xam ne kenn ku dee mën a gis sa bopp ci li ngay liggéey lu ñuy wax mbooloo mooy loolu la préfet di woote tey partenaires yëpp yi nga xam ne ñooy yëngatu ci gox gi pour ñu booloo ñu bâtir benn outil. ngir nag ñu mën jot ci lépp luy xabaar foofu la ca Casamance jëm ci dëkk bi naka la tëddee secrétaire municipaux yi wante itam service technique yu département bu Médina Yoro Fula daanu bàyyi xel bu baax a baax ci tàggat wi nuy amal ñu mën koy bokk di ko njëriñoo. CNP kuréel gi ëmb kilifay bërëb liggéeykaay yi diggee ak yokkute ci payoor yi waaye wala ñu daal di leeral ni ak yokkute nemmeeku nañ ko ci la nga xam ne mooy payoor gi gën a néew ci bërëb liggéeykaay ñu dippee ko ab SMIC loolu nag ci suba la ñu ko leeral ci ab daje bu ñu amaloon ngir waxtaane nekkinu liggéeykat yi ak anam yi nga xam ni noonu la ñu bëgg a doxale ci jamono yi ñu dëgmal Charles Faye moom mooy njiital banxaas gi ñu dénk lépp di jëm ci wàllu ko diisoo digg njiit yi ak liggéeykat yi ñu déglu ko ci micro iRadio bu Aminata Ndiaye Sarr. Chaque année le groupe des travailleurs. xam nga at mu jot këru liggéeyukaay yi dafa am kuréel gu leen takkee ñoom nag fa la ñuy sukkandiku ngir rek daal di junju seen i tawate ki njàmbat loolee am na ñaari at ci tey ñi dajale ko doon ko càmbar feeñ na ca nag yokkutem salaire waxtaanee wàllu ko convention bi ci mbirum liggéey bi waaye tamit yokkute jëm ci wàllu ko SMIC beeg SMAC bi di tëralin gi ci wàllu ko kër gi ñeel mbirum payoor yi bu ñu fàttali tamit këru liggéey
liggéeyukaay du rek wët ak koom-koom dajale ko waaye tamit di ko séddale da cay am solo bu ko defee mu doon la nga xamante ni day mën a jur dara waaye tamit gën a mën a doxal yëngu-yëngu yi bu ko defee salaire boobee ak la nga xamante ni moom la ñu mébat doon la cay bàyyi ko dëppook tamit li nga xamante ni këru liggéeyukaay gi da koy attan ci wàllu ko jumtuwaay yi ak lépp loo xamante ni ma ngi koy def ci wàllu ko résultat xam nga li ñuy wax SMIC moom mooy sukkandikuwaayub salaire loolu tax na ba ñu ko càmbaree gisoon nañu ne waxtu liggéey yi demoon na ba ci téeméer boo jël yegg ba ci ñaar téeméer yu tombal fukk yemook ci xayma rek juróom benn fukk ak juróom ci suñuy koppar kon lu ni mel boo ko xayma moo lay jox pourcentage bi ñu war a am. Alors calculez la différence vous verrez le pourcentage. yéen a ngi ci rajo bi ngeen yittewoo tigi ñu wéy ci xibaari digg bëccëg gi dem ba ca Casamance foofee utal fa sa doom kayitu ko juddu daanaka joote la fa adjoint au maire bu Enampor moom moo ko biral Olivier Bassène bu commune boobu nekkee ca département bu Ziguinchor ne politique gi ci rax moom moo ko waral moo tax yombul te it moom moo koy gën a suuxat sàkku na ci nguur gi ñu daal di ci indi saafara te na mu gën a gaawee préfet bu Ziguinchor moom xaarul oote boobu ndax moom moo oote woon sax ndaje bi kàddu yoo jibee muy oote bu ñëpp ñi ko séq la woon ngir rek ñu daal di fexe yombal mbindum xaleel yi foofee ñu déglu ko moom Olivier Bassène ci leeral. L'État a négligé l'état civil. état civil di mbirum kayitu juddu yi du benn fulla ak fayda gu ko nguur gi jox may wax ñi di ci rax mbirum politique mais loolee lalaalewul daray politique dañ ko war a sàkkal barab boo xamante ni le moo koy moomal boppam ñi di ci def ak dindi waaye ak kuréel gi lépp dana jaar ci yoon baax na rek. On n'aura jamais un état civil. ci wàllu njàng meek njàngale mi du ñàkk ba Sénégal dina am ku ñu ràññee ci wàllu grand prix bu chef de l'État ci wàllum njàngale Assane Ndiaye moom di professeur lettres ci lycée Mbacké 2 moom la ñu tànn ci fanweeri junni ñu doon xëccu ci raaye googile ñu jàpp rek ne bokk na it moom ci juróom fukk yi nga xam ni daanaka tànn nañu leen ngir grand prix mondial bi loolu yi nag liste ba nga xamante ni mooy bu gàtt bi gannaaw tànneef wi ñu ngi koy xaar ci fukki fan ci weeru février bi ñu dëkkmal jëwriñ ci ñu denk lépp lu jëm ci wàllu njàng meek njàngale mi moom moo ko xamle ci daje bu mu amaloon sànq ci yor-yor gi ak taskatu xibaar yi ñu jàpp rek ne lu jëm ci prix boobu li nga xam ni moom mooy prix bi mandargaal ki gën a ràññee ko ci wàllum njàngale ci Sénégal ñu ngi ko jàpp ci ñaar fan ak juróom-ñett ci weeru décembre yéen a ngi ci iRadio ñu wéy ci xibaar yi. xibaaru bitim réew ci iRadio. Bakar Alfakan salaamaaleykum. tribunal pénal international bu La Haye gis nañu ne tey jii la ñuy wax ci ana nan la ñuy mujjee ak njiitu réew ma Côte d'Ivoire moom Laurent Gbagbo ndax dañu koy bàyyi wala dañu koy téye. waaw moom ñu ngi ko jàpp foofu depuis 2011 donc juróom-ñaari at a ngi nii mi ngi foofu ca cour pénal international ñu koy toppee faat ay doomu aadama ak jalgati seen i àq foofu ca réewum Côte d'Ivoire waaye tey jii tamit nga xam ne ci la tribunal bi di wax ndax dañ koy bàyyi ndégandiku am déet. dafa am benn téere bu ñu bind ci moom am benn journaliste français boo xamante ni bii ñu ngi koy wax François Mattei doon dem foofu ca prison ba di waxtaan ak moom di jël ay xalaatam ba mën cee bind tey ab téere bi tamit tey jii lañ ko génnee mi ngi ko tuddee libre mooy moom sa bopp waaw c'est ça moom sa bopp ngir dëgg ak yoon donc pour la vérité et la justice livre boobu nag bi mu génnee tey jii ñu bëri ñu ngi ci amel am njàngat pour xam Gbagbo moom naka la gisee li nga xamante ni lii moo tax ñu yóbbu ko foofu ca cour pénal international jàpp ko foofu kon depuis 2011 ñu déglu François Mattei moom li mu xamle ci ndax livre bi mu bind noonu day wane ni dañ koy bàyyeem déet. prémonitoire peut-être en tout cas on le verra très vite. am na sax lu ñuy xaarandi donte ne ñu ngi dégg baatub ñu daal di koy bàyyi waaye loolee moom doon na loo xamante ni le ñu ngi ciy xel yaar daal jëm ci ki nga xamante ni moom moo di Laurent Gbagbo mi nga xamante ni def na juróom-ñaari at ci kasu bi ak atem lépp daal di jaxasoo ak bàyyam nag moom lu mëntu ñàkk la fi mu toll nii ne xam nga ne mos la ñu tegoon ay tuuma ci kawam dara du ci dëgg amul fenn fu ñu ko firndelee waaye bu ñu umpale tamit kii di Laurent Gbagbo doon nag nga xamante ne mu des ci kaso bi ba mu génn ci mooyam ndax bu ñu fàttali na tamit doon na koo xamante ni jàmbaar la yàgg xeex moom boppam gëm tamit ay xalaatam mu génn ci kaso beek mu des ci lañu yemale. Qu'il soit à l'extérieur ou en prison, ce qui lui est arrivé souvent.
doomu Congo bi bu yow Denis Mukwege. moom la ñu jox prix Nobel de la paix ci wàllu jàmm ca Oslo. ana lan lañ mën a jàpp ci kàddu yi mu yëkki ginnaaw ràññaat léegi. waaw balaa ñuy dugg ci la mu wax baax na ñu leeral tuuti ñi ñuy déglu Mukwege li ñu ko jox noonu mooy lan. xam nga dafa am kuréel bu ñuy wax prix Nobel ñoom at mu jot dañuy seet kilifa yi nga xamante ni wala doomu aadama yi nga xamante ni ñoo gën a ràññeeku ci wutum jàmm ci àdduna bi. wala di liggéeyal doomu aadama yi pour que seen nekkin mën a gën a yemb ak yu ni mel ñu jox leen raaye boobu moom mii nag di Denis Mukwege di docteur ren jii moom lañ ko jox. moom lan mooy liggéeyam dafa nekk foofu ca République démocratique du Congo yor fa ab l'hôpital. jigéen kon bi mooy ñaareel bi ndax moom jox nañ ko fi prix jamono yee. waaw jox nañ mais bii Nobel bi la. Nobel nag moo gën a ràññeeku waaw mooy prix bi gën a mag daanaka ci àdduna bi boo xoolee ci yu jëm ci yu ni mel. alors dafa yor hôpital boo xamante ni bii daf fay dalal jigéen ñoo xam ne dañ leen a siif gaañ leen ci xeex ya nga xam ne moo amoon foofu ci Congo. am na ci ay téeméeri jigéen yoo xamante ni dalal na leen foofu faj leen ba ñu wér ñu soog a nag ñu génn nag dem di doxi seen ay soxla. mooy ki ñu woowee kii réparé jigéen moom la ñu wax mooy réparé jigéen waaw ndax dégâts yi dafa métti woon te xeex bi foofu tamit am métti woon na lool donc mu def ci liggéey bu am solo ci ay téeméeri jigéen yoo xam ne faj na leen ba ñu génn ba commencé waat di dund normalement looloo tax ñu jox ko prix boobu ñuy wax prix Nobel léegi nag démba wala bërki démba dafa demoon pour ñu jox ko raaye bi mu amal fa nag jël fa kaddu pour xamal nit ñi moom nu mu gisee mbir mi ak yu ni mel ñu mën cee jàpp ñeenti poñ bi ci jëkk li mu xamle mooy réew mi nga xam ne mooy République démocratique du Congo te mu cosaanoo fa ña ko yor ña koy jiite ña ngay caxa-caxatee alalu réew ma waaw parce que boo gisee jàmm bañ faa am ak coow yi fa am yépp nañu yoree réew mi moo baaxul loolu la jëkk xamle beneen bi mooy nee na Congo République démocratique du Congo bokk na ci réew yi ëpp alal ci àdduna bi. alal ba pas alal xaalis. ci ay suufam. waaw ci ay suufam. ci ay or ay diamant ak yu ni mel. xeetu. meññeent yooyu nekk ci suuf si. amul kenn ku leen ko ëppale ci àdduna bi. waaye réew ma bokk na ci réew yi gën a ndóol ci àdduna bi. loolu nag muy lu doy waar. muy loo xam réew moo xamante ni bii mi ngeeg alal ju dul jeex waaye waa réew ma coono yi nekkee kenn mënu ko wax nee na loolu tamit lu doy waar la te loolu mooy firnde li mu wax léegi ne réew mi nañ ko yoree baaxul. beneen bi mu def témoignage bu am solo ci xale bu jigéen bu ñuy wax Sara ca xeex yi ba muy am foofu noonu ca République démocratique du Congo waa këram yëpp ay waajuram ak ay rakkam ak i magam dañ leen a faat. bañ leen faatee moom ñu jàpp ko ña def loolu jàpp ko yóbbu ko ci àll bi yeew ko. di ko tëddee di ko siif ay fani fan ba finalement ñu mujj ko bàyyi mu dem nag ci docteur Mukwege ñëw ci hôpital bi waa ji faj ko de jël ci temps ay weer ba mu dellu siwaat ci daanaka ci àdduna bi ba noppi ba léegi nii sax moom commencé waat na dund normalement jënd na sax ab terrain commencé na def ay koom-koom nekk jigéen bu jongoma xam naa ni sax du ñàkk dina wut jëkkër ak yu ni mel donc moom mu ne xale boobu ba ñu koy faj ci hôpital bi bés bu ne ak lañ ca daj yëpp doon na tax ñoom ñu bañ a bàyyi waaw loolu da leen doon jox sawarte ak motivation pour que ñu gën a yokk liñ doon def pour mën a faj doomu aadama yi ak faj xale yu jigéen moo tax mu def témoignage ci ndaw soosu ñu koy wax Sara. Babacar Ndaw Faye candidat la ci candidat la ndax mi ngi may tooñ léegi dama yow foo xamee Sara parce que ci sànq bi ñu paree français bi beneen bi mu ne jàmm nag mënta dellu si ca réew ma te yoon amul parce que dafa am ñoo xam ne dañoo def ay ñaawteef am def naka sudul noonu il faut que ñu jébbal ñooñu ñëpp ci yoon il faut que ñu waxtaanee ko il faut que ñu seet loolu pour que jàmm mën a dellu si donc ma bàyyi leen ñu déglu ko moom ci wàllu yoon boobu ak élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ndax fukki fan 23 décembre bi la ñuy amal foofu ay élection yu am solo ca République démocratique du Congo kon ñu déglu docteur Mukwege. Au nom de toutes les veuves, de tous les veufs. ci turu ñi nga xamante ne dañoo ñàkk seeni soxna ba ñàkk seen borom kër ak juróom yeeg bàyyi jaare ko ci ñaawteef gi nga xamante ne am na ci République démocratique du Congo ak doomi Congo yi jàmm yitteel maa ngi woo àdduna bi yépp ñi bàyyi xel bataaxal bi nga xamante ne xaatimoon nañ ko da ci amal ak càkkuteef jëm ci kon yoon def liggéeyam ci mbir mu ni mel may nag askanu Congo ñi jooy seeni néew dajal leen waaye tamit baal ñi nga xamante ne ñoo sooki ji ju ni mel toftal ci tamit jëlale jublu ci li nga
xamante ni moo di suñu ko ëllëg métti na lool ñaar fukki at ci ren deret ji di tuuru ñu yegg ci jigéen yi ci anam gu dëppawul ak yoon askan wi ñu bëri fanxoy tey doomi Congolais yi ñi ngi xaarandi ci lu ñu amul benn yaakaar sax ñi aar ñi nga xamante ni ay civil lañu loole nag nguur gi moo ci am waru gar boobaak léegi ñi ngi sàkku jàmm ju sax dàkk waaye mënuñ koo am te lu ni mel mënul antu lu dul ne dañ fee def ay élection yu jaar ci yoon te leer lalu ci jàmm transparente, crédible et apaisée. fitna googee sax Bocar Alpha Kane ci RDC du ñàkk ba lii moo ko jur muy safara su nemmee ko nañ ko ci bërëb bu commission électorale moo fay denc jumtukaayam. waaw loolu bi nga amee ca Kinshasa di pays réew ma Congo alors bërëb bi nga xamante ni bii fa la ñuy denc matériel bi nga xam ne moom la ñuy voté daa lakk biig ci guddi biig alors lakk boo xam ne bii xamaguñu lu ko waral muy lu doy waar ndax élection yi fukki fan a ci des donc su fekkente ni matériel bi lakk na te ñoom machines yi nga xam ne moom la ñuy voté ndax Congo li bees ci élection yi mooy ay machines la ñuy voté xam nga fii Sénégal da ngay dugg ci bureau bi jël ay bulletins jël enveloppe dugg ci mbañ gàcce gi voté ñoom nag amul loolu ñoom ay machines la ñu teg yoo xam ne candidat yi dafa am ay boutons yooyu bés après ordinateur bi enregistré ko donc machine yooyu nag yi ñu indi woon foofu ca Kinshasa daf ci am machine yoo xamante ni mi ngi woon ci fi bërëb bi nga xamante ni bii moo lakk bi xam naa ni du ñàkk enquête bi dina xamle lan wala lakk boobu lan moo ko waral waaye ñi nga xam ne ñoo sës rëkk ci président Kabila di ko xelal ñoom joxoon nañ baaraamu tuuma waa ku jëga ne ñoom ñi nga xam ne bëgguñu élection yi am ba pare contre machine yooyu seen loxo warul set ci mbir moomu fële ca Mauritanie Total di ku ñu ràññee ci mbirum pétrole gaz ak essence ak yu ñu xeetool daal ne am ñaari contrat yu bees ci digganteem ak réew ma dëgg la contrat bi démb lañ ko signé diggante Total boobule ak ministère bi nga xam ne ñoom la ñu dénk wàllu pétrole ak énergie ak mines yi alors ñaari bloc yooyu ñu leen jox ma nga ca biir géej nag bloc C15 la ak C31 waaye nekkul ci kaw suuf si ci biir géej la nekk donc teg nañu système boo xamante ni bii Total mi ngi 90% muy juróom-ñeent fukk téeméer boo jël juróom-ñeent fukki Total la ko yor fukki % yi ci des Mauritanie yor ko ma fàttali ni 2017 Total jotoon na fa am déjà ñetti bloc donc ak ñaari bloc yu bees muy 5 donc mi ngi gën a dëgëral taxawaayam foofu ca Mauritanie. Bolloré askanoo ci réewum France ab groupe am. moom am aw turam muy groupe Bolloré. waaw yoon a ngi koy bàyyi xel ab demlante ci wàllu ger gu mu ne moom lay gëraate ci port yi nekk ci diwaanu Afrique. mi ngi noonu xam nga Bolloré day liggéey ci mbirum ay port ak yu ni mel. di fa indi ay jumtukaay di jàppale waa port ba pour conteneur yeeg bateau yi ni ñuy taxawee ak comme port yi daal. ba ci fii ci Ndakaaru. ba ci fii ci Ndakaaru sax donc am na société bu mag boo xam ne bii ñëpp xamoon nañ ko fii muy SDV. boo xamante ni bii ñoom Bolloré ñoo ko moom. léegi foofu ca France justice ba yoon day topp Bolloré moomule ak société yi ci ni ñu amee comme ci portu Guinée Conakry bii ak Lomé ca Togo ndax nee nañ ni ñu ko amee dëppoowul ak yoon. lu tax. ndax Bolloré dafa am benn société boo xamante bi ñu ngi koy wax Avas société boobu ci affaire communication lay yëngatu ak relation publique ay politique ak yu ni mel donc day xelal ay njiiti réew. waaw di leen xelal di leen wax nu ñu war a def nu ñu war a waxee fu ñu war a taxaw ak projet yi ñuy def ni ñu ko war a yëglee ci nit ñi ak yu ni mel. léegi société boobu dafa demoon Togo ak Guinée di liggéey ak président ya muy Faure Gnassingbé ak Alpha Condé donc ca na mu liggéey ak ñoom nag ñu ne. fayuñu leen la ca war waaye dañ leen ne woon comme ñun dañoo am benn groupe boo xamante ni dafa am day liggéey tam ci wàllu port ñun mën nañoo ñëw liggéeyal leen ci wàllu communication ak yu ni mel léegi bu ngeen ñuy fay jox leen ñu port bi. loolu la yoon wax ne loolu la ñuy toppee. ñi nga xamante ni ñii ñoom ñooy waa Bolloré. léegi waa Bolloré ñoom def nañ communiqué pour ne ñoom lii yoon wax noonu ñoom teguwul fenn. te bu soobee yàlla dinañ seetal seen der ndax nee nañu sax dinañu déposer ab recours. donc yoon loolu la leen di toppee ndax di ñu amee gestion wu portu Conakry ak portu Togo. portu Lomé jaarul ci yoon. moo tax yoon ne léegi il faut que ñu yóbbu leen ci yoon pour ñu xool loolu naka la demee ak fu mu mujjee. waaye gëstu yi tàmbali na mooy enquête bi. ana lan moo ci fëllagul. waaw li ci fëllagum mooy loolu ñoom def nañu sax perquisition. ak ay enquête boo xamante ni bii Bolloré moom ci boppam ki nga xam ne moom yëf yi. moom depuis avril ba léegi moom mettre nañ ko en examen c'est-à-dire jàppoon nañ ko sax ñaari fan foofu ca France ci weeru avril bi ñu génn moom ak ñaari collaborateur am ñoo xam ne dañuy liggéey ak moom après ñu daal di leen mujjee bàyyi waaye li ngeen di toppee ak gëstu yi fi mu toll nii li mu wane
mooy mbir mi daal ni ñu amee pooru Conakry ak pooru Lomé leerul te jaarut yoon donc loolu la bëgg loolu la yoon ca France bëgg a leeral pour que ñu xam mbir mi bu doon Sénégal maanaam dañ koy naan ràpp ci kaso mooy détention préventive yu gudde yi waaw yu guddi yi France moom duñ la ni ràpp dañ lay def mise en examen ñu bàyyi la ngay dox say soxla bu heure bu ñu la soxlaa ñu woo la nga ñëw mu jeex jërëjëf Bokar Alpha Kane ñu ñëw ci tàggat yaram xibaaru tàggat yaram yi ci iRadio. xibaaru tàggat yaram ñu doore ko ak gayndey tefes gi wala gayndey géej yi sax ndax footballu tefes la beach soccer ñoom àgg nañu final ci Coupe d'Afrique des Nations. waaw Khalifa Sénégal nag dafa daal di dóor Maroc juróom-ñaari bal ci ñaar ci demi-finalu Coupe d'Afrique beach soccer bi gayndey nag seen match bi sànq la jeex moo tax dina ñu fekk ji Nigéria ci finalu Coupe d'Afrique boobu Sénégal nag ñu fàttali ni mooy champion d'Afrique en titre ginnaaw bi match bi jeexee seen entraîneur di Ngale Sylla lii la dénkaane. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla rek di wax alhamdulilahi rabbil alamin yàlla may nañu ndam si kaw Maroc di wax ne match boo xamante ne woon dafa tactique dafa technique dafa physique woon parce que entraîneur marocain bi ñëpp xam ne ne tacticien la moom instructeur FIFA la donc moom ñun xamoon nañ li ñuy xaar parce que système am moom day taxawee benn wala mu def ñett benn wala mu def waale système bi nga xam ne moom mooy système losange donc boo xoolee moom la démarré système losange bi boobu bu amee nag foog say joueurs di mën a bouger wu di mën a basculer wu di demee côté di sóoraale beneen côté bi di xool seen dijoor ak seen càmmeñ donc vraiment xale yi tey taxawaay bi baaxoon na boo xoolee sax ñoom avant ñu ñuy dugal bi sonnoon nañ trop boo xoolee ñun première bi ñu jël bal arrêté la parce que dañ def faute te loolu mënul ñàkk si bis que moom parce que boo demee ba sonn moom après boo tardé rek da ngay def faute donc xale yi waxoon na leen ñu tey respecté nañ consigne beneen bii bi ñu jël aussi benn erreur de marquage la ñu jël ko waaye di wax alhamdulilah gàcce ngalaama xale yi gàcce ngalaama sama staff gàcce ngalaama peuple Sénégal bi nga xamante ne ñu ngi continuer di booloo di ñaanal équipe bi di wax rek ñun Sénégal tant que ñu ngi booloo moom sur l'essentiel yàlla dañuy may ndam di continuer di ñaan yàlla rek ñu booloo waat xol yi pour que suba incha allah rabbi yàlla may ñu ndam si kaw Nigéria maintenant nag match bi jéem a Nigéria la ñu am te Nigéria mi nekk sunu kanam moom ñëpp xam nañ ne équipe la boo xamante ne moom équipe la boo xam dafa ñëw pour jël titre bi boo xoolee sunu premier match ak moom dafa métti woon ñun daaw ñoo moom ñoo joué final match bu métti Nigéria équipe bu mag a mag la muy nation boo xamante ne ñëpp xam nañ nekk si football léegi nag ñun dëgg ñoo war a récupérer bu gaaw parce que sax boo xoolee ñoom tey football ñoom ñoo ñu ëpp récupération maintenant nag ñun sunu médecins yi ñoom kon tey ñoo am job daal boo xamante ne dinañ ko defal xale yi tey si guddi gi ñu dem maasi leen bu baax bu ko defee xale yi récupérer parce que boo xoolee bu ne suba la match bi dañ naan mais à quelques heures du match yàlla nañu yàlla may ndam daal si kaw Nigéria suba incha allah. bi CAF foqarte Coupe d'Afrique des Nations ci loxoy Cameroun ne noppeegul ngir organiser ko njorte nañ ni Maroc dana jàppandi Maroc daal ne leeral ni bokkul sax ca ñu bëgg ñu jox leen ñu organiser ko ndax loolu du indil tolof waa CAF ndax du leen bett. Khalifa nag li nga laaj moom la ñëpp di laaj ndax démb moom bi ministre de la jeunesse et des sports bu Maroc génnee ci télé bi ne ñoom mosuñoo teg ci table bi seen candidature te duñ ko def ñëpp dañoo jaaxle ndax bi ñuy jël yëf yi ci Cameroun bañ na ko ba ay chaîne marocaine sax ñoo doon joxe information yu njëkk yi ndax ñëpp dañoo yaakaaroon ni Maroc day daw xëccoo loolu di CAN 2019 bi moo tax ba ñu bëri sax ne Maroc da doon ruumandaat tuumal nañ ko ci. effectivement ne moo nekk ci suuf moo tax CAF gaawantu dindi yëf yi ci Cameroun moo tax bi ñu nee démb ñoom bokkuñu te duñu bokk dafa jaaxal ñëpp. loolu nag waaw loolu moom waxuma la coup de théâtre sax waaye jamono ji ñi ngi naan est-ce que CAN 2019 bi bu Maroc ne du ko def Afrique du Sud moom waxagul lu leer sànq la Égypte ne war na ko mën a def mais Égypte tamit situation sécuritaire bi demeewul noonu jamono ji moo tax ñu bëri tàmbalee jaaxle ci Coupe d'Afrique boobu 2019 loolu nag tax na bañ dem si Abdoulaye Makhtar Diop mi nga xam ni moom certes grand sëriñ de Dakar la waaye lu toll ci juróom-ñaari at nekk nañ ci comité éthique gu FIFA bokk ci tribunal FIFA tamit xam na moom loolu nu muy demee naka lañ koy defaree. moo tax te nekkoon it ministre des sports. effectivement waaw fii ci Sénégal moo tax ñu laaj ko moom lu moom nga xam ne dem na ba bokk ci instance de décision yi gën a mag ci àdduna bi situation yi bu amee lan moo koy indi ak lan la mën a jur ñu déglu ko. waaw man li ma jàpp mooy njuumte yi dafa bari dañu war a yem ci lenn ñoom bu ñu jàppee ne Cameroun mënatul defar Coupe d'Afrique bi dañoo waroon jéem a tànn rek benn dëkk boo xam ne day uutu Cameroun 2019 wante ñoom lu ñu boole dafa bari dañu wax ne bu fekkee ne nangu nañu mbir mi ci Cameroun foog ñu toxal ayu Côte d'Ivoire toxal ayu Guinée Côte d'Ivoire moo waroon ay 2021 Guinée ay 2023 ñu ne dañuy toxalandoo yëpp te yooyu boo ko bokkee toxal da ngay tooñ dëkk yooyu ndax liñ ci def ci alal def ko ci coono ak liggéey nga bëgg ko dàq benn bu nekk ñaari ati tamit kooku njuumte bu mag a mag la wante li ci gën a tar itam mooy li ñu jàpp ne suba àjjuma ci minuit ci lañuy seet ñan ñoo bëgg a wuutu Cameroun ci organisation 2019 ma wax ne
su fekkee ne ci dëgg-dëgg dañu bëgg a teg mbir mi ci yoon charte yi nga xam ne moom la ñu tëraloon ba ku bëgg a tëgg Coupe d'Afrique bu toll noonu nga tomb bu nekk nga tontu ci dama ne diggante bi loolu xaju ci te xanaa dañu wax nit ñi ne dëkk bu bugg rek na nga bind lettre ne candidat laa rek maay organiser jox la ko parce que nit ñi nga xam ne noonu lañ koy joxe noonu lañ ko war a nangoo ba tey da nga naan lii nga xam ne mooy charte yi matal naa ko suñ ko defee le 14 muy suba ñu ne weeru janvier le 9 janvier ci la ñuy tànn dëkk buy def mais diggante boobu dara xaju ci. justement ci loolu nga wax sax gis nañ ni saa yu football bi naree am problème rek état yi ci jàpp te yéen waa FIFA yow mi bokkoon ci comité éthique bi lu toll ci juróom-ñeenti at yéenay wax ni état yi waruñu dugg ci football ni muy doxee. confédération africaine bi dañuy tooñ état yi parce que li naka la ñuy tooñee mooy suñu jógee ne état yi seen yoon nekkul ci football bu ñu jaaxlee di jaxas état yi fédération yi ñoo war a jóg donte président Senghor bi. dafa bokk ak ko comité exécutif bu FAF ñoom ñoo waroon fii ci Afrique de l'Ouest Sénégal Guinée Mali Mauritanie ñooñu ñëpp Gambie ak Sierra Leone ñoom ñoo waroon daje toog waxtaan seen biir wax ne waa CAF la ñu nekk du dëgg dañuy yem ci remplacer Cameroun bu ko defee yi des ñu bàyyi leen dawal ba ci kanam Côte d'Ivoire 2021 la diggante 2000 ak 21 ak léegi 2019 2020 ñaari at ak genn wàll la mun nañ buñ ci taxee war nañu ko mën a def. Guinée 2023 mu nekk ñeenti at nañu yem ci fédération li ñu leen war a wax mooy CAF yem leen ci ku leen tëggal seen Coupe d'Afrique 2019 li nga wax dëgg la Maroc bàyyi na Afrique du Sud su Afrique du Sud bàyyiwulee sax foog mu andi kayit yoo xam day wane ne méngoo na ak cahier de charge bi lu ko mooy xanaa nga ne da ngay dem Tunisie wala Égypte wala Algérie te ñooñu di gisuloo ci kenn déposé candidature man daal def nañu seen njaaxum loo xam ne gëw ma ne dina yomb saafara. Seydina Aba Gueye kon lii moom tax koo neex loolu waaye suñuy ñoom nañoo gàcce ngalaama mooy suñuy jigéen ndeysaan demoon nañ ba final waaye ñañ dañ janoon nag dañu amoon dayoon te njortoon nañ ko waxoon ko fii ndax Angola moo leen ëppi sagar léegi lu mooy loolu teewul mën nañoo bég si ñoom te xam ni lépp jeexagul ndax mën nañoo dem coupe du monde indi ko. waaw ñoom nag nasaraan si leen jiite di Fred Boujan loolu la jàpp ndax nee na si équipe nationale Sénégal bii li ñu wone ci ñaari kan yi ñu tegle ndax moom même ba ñuy njëkk a dem ba final ñu leen di porté sax moo nekkoon seen entraîneur. maanaam moom moo yóbbu équipe bi ci niveau bi en 4 ans moom nag jàpp na ni expérience bi ñu am mën nañ ci sukkandiku ngir gën a am doole. surtout gën a mën a gérer yenn pression match yi comme démb final bi dem nañ ba jiitoo Angola juróom-ñetti but. après Angola rombaat ñu mu ne nag yooyu yëpp am na loo xam ne bu ko ci jàngatee dina ko mën a jëfandikoo ngir gaynde yi gën a mën a jëm kanam. jël nañ seen revanche ci Tunisie. mu des ci Tunisie la wala Algérie Tunisie la Tunisie mu des Angola. waaw des na rek. Fred Boujan nag moom jàpp na ni bu ñu gënee liggéey surtout ci formation bi dinañ am lu bëri moom nag nee na démb défaite bi métti na waaye kontaan na trop ci gaynde yi ñu déglu ko. Bon, je suis très fier de ce qu'on a fait. tey jii fierté bu rëy laa am ci jéego yi nga xamante ne def nañ ko ci biile jongante donte sax ñàkk nañu ci final bi waaye tàmbali gi def nañu match bu am solo li nag dafa doon rek ab bataaxal ci ñi nga xamante ne ñoo jiite handball bi ci Afrique ci fédération Sénégal bu handball ñu xam ne tey am nañu xam-xam ak man-man bi ñu mën a jongante ak bépp équipe ci Afrique ak ci àdduna wërngal këpp bu ñu gisee lu ñu def ci suñu diggante ak Angola mi nga xam ne ay at ngi nii ñoom ñooy jël raaya yi ci Afrique. ñu xam ne xale yi am nañu xarañte te bëgg nañu bu baax lu ñuy def li des rek ñu yokk liggéey te xam naa ni bu ñu yokkee rek fii ak ci kanam dinañu def ay jéego yi am solo ci wàllu handball fii ci Afrique waaye nag dama cee am tamit ay réccu ndax mënoon nañu jël final bi waaye nag lu ñu manqué woon mooy li nga xam te ne mooy effort physique loolu mën nañu comprendre ndax ñi ay xale lañu expérience bi tamit da ci liggéey bu baax li gën a am solo mooy dinañu dem nag ci coupe du monde bi te loolu dafay doon ndam lu njëkk Sénégal pour muy dem ci yooyu la jongante li des rek mooy ñu def suñu kéemtalaay kattan ba bu ñu demee foofu nag ñu def ay jéegoy am solo ngir siggil Sénégal ci yooyu la jongante waaye itam damay woo rek njiit yi ngir ñu yokk liggéey bi ngir gunge lii nga xamante ne mooy handball Sénégal. Au Sénégal et aussi en sélection, voilà.
Khalifa nag démb am na sunu ñaari gaynde yu jigéen yoo xam ne muy Awa Ndiaye di capitaine bi moom mooy meilleur ailier ci Coupe d'Afrique bi ak sunu góol bi nga xam ni maa ngi la koy wax léegi bi élément bi di jàll ñaar fukki arrêt ñett la def maanaam ñaar fukki balak ñett yu waroon dugg la jàpp dem ci final bi moom nag moom lañ tab bu meilleur gardien tournoi bi maanaam képp ku góolu ci Coupe d'Afrique bi moo la dàqu góolu tey ci ngoon nag dinañ jox sunu auditeurs yi benn dossier boo xam ne ci handball la ndax li ñu def moo tax ñu taxaw ci def seetlu xool formation bi naka lay demee ci Sénégal ak tamit ndax nit ñi xam nañ ko parce que médiatisation bi demeewul noonu Khalifa tigi ban heure la si journalu ngoon bi journalu ngoon bi ak yu guddi yëpp daañu ko teg jërëjëf Seydina Aba Gueye ñu dem ba ca Thiès foofu ca diwaanu Thiès maire ba di Talla Sylla li koy teel mooy si njeextalu at mi jëmm yëpp daal di nekk Thiès loolu yi ci festival bi mu tuddee festival Kaay Thiès loolu yi ñu ngi koy dal ci ñaar fukk fan ak juróom-ñett ci weer wi ba ci njeextalu at mi di fanweer fan ak benn ci weeru décembre théâtre ba nag dana ci am ab cër bu am solo Alexandre Isidore Sène. diirub ñeenti fan ci njeextalu at mi daanaka Thiès moom mooy bërëb bi nga xam ne bët yi yëpp fa la ñuy tegu ci wàllu caada bu ñu sukkandikoo ci Talla Sylla di maire bu Thiès. ñu xam ne Thiès bi ñu minoon ci Thiès kaay ñun dañoo wëlbati baat bi def ko kaay Thiès woote defoon nañ ko ci kaay defar Thiès bi ñu liggéeyee plan de développement de la ville ba pare wëlbatiku di ko def deuxième édition ci wàllu caada bi. bi mooy ñaareelu édition ville bu Thiès di def bile festival ñu dubbee ko festival kaay Thiès. mu am ci wàllu peinture ci wàllu poésie ci wàllu woy ñu daan yëngal ay nit ñu gis ay nit tey bu ñu gisee tableau yooyu mu di leen yëngal bu ñu jàngatee taalif yooyu mu di leen yëngal. ñoom seen i thème ren jii de moo di vivre ensemble maanaam ñu lëkkale bu baax a baax askanu Thiès ci seen i cosaan. daanañu wax bilaay ñi nga riire tugal jaar Amérique doog a tàbbi si Lat Joor xeex na ak Samori ba ñu boom leen ca xanaa xamoo ni caada ju réer gàcce gu réy la boobu ñu ngi primaire te fàttewuñ mu mel ne li mu lalu moom mooy liy jokkale ay doomu aadama au-delà du temps et au-delà de l'espace bu fekkee dañoo nekk ci am réew suñu borom def ci ay wuute woote bind te yemalewul mu am waaso yu bëri am diine yu bëri am làkk yu bëri am tamit caada yu bëri dafay jaadu mooy nu ñuy fexee ba nekk. festival Kaay Thiès dana doon bés yi nga xam ne sax daañu sargal bu baax a baax kii di Ndeye Seck signature ak kii di Ndem si yàlla mi ballataal nga xam ne sax Ndeye Seck jagleel na ko woy bu ñu duppee signature Isidore Alexandre Sène Thiès yi rajo. GDCS moo leen di may seen revue de presse. Assane Top. baykat yi nag ndakas nañu démb ca palais de la république ay yoon njiit réew mi àdduna ci seen mbir soññ ñi nga xamante ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu ko njënd meeg njaayam gerte mi ñi daal di cay jublu teg lépp luy ay pexe ki matuwaay ba lépp lu di ak gëlla góosa ñi daal di koy moytandiku laas yi ni kaay ñi dégtal xibaar bi ne njiit réew mi Macky Sall yemu ca ne ñi nga xamante tamit ñoom ñoo di sàmmkat yi seenu ko nekkin doon na la nga xamante ne yitteel na njiit réew mi te nag jox na ci ay ndigal ki tegtale ngir gouvernement bi jublu ci nu mu gën a gaawee gis ne kon lu jàmpalo ngir ñu xolaat ak seen ko nekkin ci mbilem réew di Sénégal gën leen a kàttanal bu ko defee càmm geek mbay mi doon ay ponk yu wóor ñeel koom-koom gi ci xewum Sénégal fa la ñuy jëlee tribune yéene kaay watali makaanub conseil constitutionnel ak ku jëkk politique gi ñu xëy di ci àllu seen ndajem woon démb ca makaanuk bokk gis-gis ci la yéene kaay gi dikkaat ak ñun démb nag amul lu ñu bàyyil nguuru ko Sénégal ci seen nag kàddu lépp rek jëmoon ci may xel la nga xamante ni moo di jébbale ko wàllu ko kayit yi ñeel mbirum parrainage bi la yéene kaay gi ne gaay moom du Jóob Decroix nag gis nañ ci ay njub lañu ci tappale yoo xamante ni le duñu ko bàyyi mu jàll benn yoon te nag àpp nañ ko sax ba taalab xare ci milem réew ginnaaw ba ñu gisee ne njëlbeen gi lañ ci wane dara dalu ci seen xel ànd ak tamit yokk ci xar mi karaw ne lu jëm ci wàllu ko fichier électoral bi dootuñu def benn pa maslaat lu mën di xew tamit daañu ko jot càmbaral ko seen bopp ba mu doy leen buñ ca noppee toftal ci tamit ab yëngu-yëngal ci milem réew di Sénégal gu ñu jàpp ñaar fukki fan ci weeru ko décembre dëppale kook bis ba ñuy àttee seen mbokk ma Khalifa Ababacar Sall maire bu Ndakaaru ba woon Sud Quotidien feelu ko ne conseil constitutionnel doon na célébé yoon nëpp mbër yi samp seen dënd ngir laaj réew mi ëllëg ci biir waaye nag Khalifa Ababacar Sall maire bu Ndakaaru bi woon nag Karim Meïssa Wade ñi ngay wéy di tendefal ak diisal ba kenn mënul wax lu leer ci seenu ko ëllëg mooy sababu yéenikaay gi jox ci kàddu ku xam-xam màcc ci wàllu ko politique doon na pataskatu xibaar Momar Jong la mu leeral weesuwul ne ñaari mbir yu niroo la waaye nag bokkuñu ay njàqare ci anam gu ñu nar a wote ngoonu ko ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru ko février mooy la fees ci xat wu njëkku yéenikaay gi di enquête
enquête ànd ak di xamle ne carte électorale bi def nañ ci ay coppite yu ñu leeralul askan wi. sama naataango bi ci yéenekaay gi mel ni kuy bàyyiloo xel aji wote yi ne ëllëg ci biir nag bu mu leen bett ñàkk jote gi ci wàllu ko carte d'identité yi baa nga jot sa carte d'identité yegg si ba war a sànni saw xob ñi daal lay dëppaat waaye tamit saw tur yow aji wote ji ñàkk feeñ fenn ci réewum Sénégal. wàllum ger gi ñu limaale gendarmerie ne ma ngi cay yëngatu taqee ca laas yéenekaay jëmale na xalimaam ci wàllu guni mel ñi fekk fa général Cheikh Sène di ci àddu bi li yoon ginnaaw coow li nga xamante ne jib na ci wàllu wu ni mel ak bataaxalub général Moussa Fall nekk kilifa gu mag ci wàllu ko gendarmerie loole moom la ñu ne fàq nañ ci seen yetaw kel képp ku ci sa loxo laale ay daan naka dana la ñeel Lamine Diack ci Paris la France ñetti at ci tey ñi taaj ko fa ngir am lan tekk wàllu ko yoon tribune yéenekaay moo xëy dégtal ñi kuréel gi nga xamante ni ñoo taxaw temm ngir ñi daal di koy féexal seenu kàddu nag ña ngi ko jëmale ci ñi nga xamante ne ay kilifa la ñu ci milem réew du Sénégal ak boor gu ñuy mën di féetee lan moo waral seenu ko pataaral ñi du mooy Lamine Diack mi nga xamante ne kenn la ci doomu Sénégal yi def fi jaloore bu nekk réew mi di ko titro Balla Gaye numéro 2 wane ab melakaanub gaynde Lac 2 doon ab boxeur seen ñaari nataal mi ngi ne dàng ci sunu lamb ngir àddu ci wàllu ko lamb ak tolluwaay gile doon ñaari combat yu waa axlu lamb di xaarandi bu ñu sukkandikoo ci sunu lamb nag combat bi war a dox ci diggante Tonnerre ak Tidiane Faye daañu ko dàqandi ba ñaar fukki fan ci weeru ko janvier ngir bañ mu dajeek combat Balla Gaye ak Modou Lo bi am 13 janvier yéenekaay gi toftal ci laaj ndax Balla Gaye numéro 2 combat bile dana ci génn am déet Lac de Guiers numéro 2 moom la yéenekaay gi ne ak ëllëgëm ci wàllu ko lamb ji ci combat bile lañu koy xamee bu ci wanewul ak xarañte fekk njàmbarte ba safaan ba dikkal ko ak ëllëgëm fu muy mujjee kenn amuko ci tontu. GDCS moo leen doon may seen revue de presse. Sénégal Mauritanie nañu nar a doxalee ci wàllu gaz bi ñu séq ay bés bi ñu dëgmal ca la ñu koy tënk ña ca yëngu tiislu liñ leen boolewul nee ñu ci diisoo yi ko jiitu TER bi akseegul waaye jur na njàqare ca peggub Ndakaaru daanaka ña dëkkee fële ca banlieue bu ñoom dañuy rek sàkku ñu daal di leen di defal ay jéggikaay di ay passerelle ndax jéggiraay bi du mën a ñàkk te bu ca amul mën naa juru lor daal di tëj koñ ba këyitu juddu di joote ca Casamance préfet bu Ziguinchor oote ci ab ndaje ngir ñu xool ci anam naka lañ ci gën a gaawee indi saafara CPI tribunal pénal international njiitu réewum Côte d'Ivoire Laurent Gbagbo tey la ñuy xam ndax dañu koy téye ci kaso ba lañ koy bàyyi pour nëgandiku buy am ci yenn anam la ñu koy defee moom mii di njiitu réew ma woon taxoon ci lenn ci ay fitna ak faat bakkanu doomu aadama foofi ca réewum Côte d'Ivoire xibaar bi ñu fi dàpp mooy ak sip jumtukaay yu li ñuy jëfandikoo ci wàllug palug njiitu réew mi ñu dëgmal kon agsi na ci Ndakaaru ñu denc ko ci école de police njiitu réew mi jëwriñ ji ñu dénk wàllug biir réew mi kon Aly Ngouille Ndiaye dégg ngeen ko ci biir xibaar yi ne fileeg fukki fan dañ na fexe tàmbali séddale gi ca na mu gën a gaawee ci bépp bërëb bu war na faa àgg. Insa Seck moo leen doon dëgtal xibaar yi ci jàppandil gi Ousmane Gueye ci kàddu gi Khalifa Diakhaté gannaaw gi di ngeen ànd ak Migi Maram Ndiaye ci 219 muy xibaar yu ñu jagleel palug njiitu réew mi ñu jëm journal de la foire it moo cay toftalu ginnaaw gi DJ Kemba ni mu ko baaxoo dana leen ximal ataaya wala café jërë ngeen jëf ñu yenn jàmm